maire ci campagne bi ubbi na di déggal Malick Gadiaga fa mu génn dégg nga loolu bàkk ba jëm na président Macky Sall sakku na ci premier ministre am la mu dig askan wi ci déclaration de politique générale yépp nee na na ko bun def dige boor la de bun dee mii am na liggéey de bu baax sax sax liñ dige yépp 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 3 heures de temps de lecture xaw ma ñaata passe lépp mu dige oui ma day lire ba kanam gi mu jigi muuru waa président xam na li mu wax mu jigi bund Abdallah xanaa feuille mu yorewoon bu doon nekkul ne dañuy def nii def nii ba wabiri ma maa nga ra nii ci wetam ne ko kaay jàppal oui ma oui ma def nañ ak Amadou Ba mu téye nii ndax 10 gis nga ni mu 10 noonu garandu feuille yi waaw koy tey nii léegi léegi nag loolu la tonto ne ko loolu yooyu yëpp honoré sa engagement tonto dama ragal ni xalaat dama bëgg dàq waa ji laa yaakaar non xoolaatul wax wax bi waaw xoolaatu ko et puis def ko nag ci communiqué conseil des ministres déclaration de politique générale nee na ko engagement yëpp nañ ko respecté yàlla baax année 2018 bi année sociale la lim fi wax ci ay chantier na wàccoo ak moom Ali Baba Coumba naa dina metti de te ci jamono jooju la waa PDS di sàkku pour Macky wàccee ko waaw wàcc kii ñànkaan respecté l' engagement ngeen bëgg ñu wàcc waaw waaw parce que ñoom waa PDS li ñuy toppee bunu Abdallah moo di mooy wax loo xam ne nekkul faux et usage de faux de faux tapale ñaari téeméeri milliards yi ñu wax ne moom la gouvernement bi ronxee ci ñi nga xamante ni dañoo jaawale woon seen poste ak poste askan bi di trac bi mooy trac bi voilà foofu la génn le témoin yéene kaa ñëw ak ñun ci coowal Khalifa Sall confrontation ba dàq nañ ko monsieur le maire ba la daan 23 juin jàkkaar loolu ma ne bi lamb yi bi ñëpp doon xaar verdict ba mu ngi nii de mu ngi nii de mu ngi nii de baax na mu ngi nii de dàqati nañ ko de waa Thiès day boo bëggee dégg-dégg taal si la lim dem jàppale ji Macky tax na waa Thiès ci boppam nee nañ danoo bëggatul gis Thiès taale si la dañ ko faa déclaré personnel non grata moom en tant que waaw moom maire ba moom maire ba ci boppam waaw moom maire ba moom mi war a dàq nit ñi génn ci dëkk ba moom lañ ne nañ génn na génn ci dëkk taala daf mel taal na boppam de taal ak taal na boppam taal na boppam walla taal na boppam taal ak taal na boppam te dëkk taal ak taal taal na boppam walla taal na dëkk ba walla taal na dëkk ba taal na boppam jeex na enquête yéene kaay monsieur le maire ñëw ak ñun ci xeex bi jeexagul xeex bi nii waaw waaw parce que bii mooy ñaareelu yoon ñuy dàq attewu Khalifa Sall bi le waaw jàppal bàyyi lu njëkk nag diggante procureur ak défense ba démb la am démb parce que ñëwal boppam ndax sa ñëw di astaf dégg maanaan bas sëriñ Basirou Gueye sëriñ Basirou Gueye dañoo juum dañoo juum waaye respect day monsieur le procureur kii waaw procureur ñu ngi jégal maître Elhadj Diouf ba léegi nii ni nee nañ ko doo ñam ba léegi nii bokk atte bi daal ba léegi nii ba léegi mënul fexe ba bokk ci ak maître li mu entraîné yëpp maître Khassimou Touré bokk ci ay avocat wu xaaf mais na mbetteel gu rëy dina am ci avocat xaaf waaw non dossier Khalifa bi nee na mbetteel gu rëy dana ci am de yuuxu dana jëf peut être maa la wax loolu de maa la ko wax de le quotidien yéene kaa ñëw ak ngeen ci procureur bii nga xam ne dafa dem ca atteewu Khalifa procureur bas Gueye ci boppam moo demal boppam démb Sëriñ Basirou Gueye moo demal boppam waaw waaw Siré Ali Ndiaye substitué day Sëriñ Basirou Gueye di procureur de la République ci boppam moo sol robam dem remplacé ko démb taxaw Ali Baba maa la wax loolu de maa la wax loolu de maa la wax loolu de moo tax vox populi ne ñu xam nga artillerie lourde bu doon guerre la dañ naan nguur gi bagages yi sophistiqué te bëri te li mu yor la génnee démb nga naay lu mu ceel yuxu gu mu jugi maa la ko wax kiri parce que Moussa Thiam Antoine Diom ñoom ñii nga xam ne ay procureur la ñu te ñu nekk nag léegi agent judiciaire de l' état ñoo ñëwal seen bopp nel benn benn ñaar Basirou Gueye ci boppam laa lay wax nii moo dikk démb toog procureur de la République ñëw jàkkaarloo ñoom démb kay nag moo tax vox populi nee na duggam bee doy waar l' entrée fracassante du procureur au procès waaw metti laaj bi am na lu ko metti bopp bi metti na bopp bi metti na Baba Coumba non bopp bi metti na bopp bi metti na torop mais lan moo tax ba Bass Gueye ñëw dooloy laaj bi waaw loolu tam waaw kay loolu jul jara laaj la monsieur le maire laas yéene kaa ñëw ak ñun ci PDS
Ablaye Wade lañu bëgg jël ngir mu jakarlo ak Abdoulaye Dione. Ablaye Wade. Waaw ci tracté bien Malaki. Mom lañu wax las mi ngi neulé lañu bindu ko. Jakarlo lañu bëgg dal. Waaw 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 waaw. Wa PDS ki site quotidien Moussa Lamer. Lañu xamlé moy li complot politique la, politico judiciaire. Li ni tracté bien Malaki bi ñuy wax. Nan 200 milliards xawma la nak la. Complot la. Dara neeku ci dëgg. Complot la ngir écarté Karim Wade ci élection présidentielle. OK. Lool la dé. L'observateur ñew ak ñin ci Bamba Fall à élection présidentielle. Bamba Fall néna ñom écarté wuñ jappalé xalé Idrissa Seck 2019. Damal kadjo. Xala wax loolu dé. Même bu dé ñom ay socialiste lañ té waji libéral. Écarté wuñ ko dé. Bu dé dañoo éliminer Khalifa bokotul. Ñu andi Damal kadjo ték. Ñom paré nañu ngir jappalé Damal kadjo. C'est que Damal kadjo néna bu dé béré du béré waji. Dé béré mom dé nañu ko def. 2019 mom bëgg béré bañ béré. Waña soxon bëgg béré béré. Waaw waaw. Wéé table jëmba tool ba. Kassé. Mom kay wosin rek ba dem tool. Kassé. Waye pour tok ci kër gi ni rek né yaa. Duma béré. Mukk ci kërou aduna. Bamba Fall né na. Aliou Sall ku ko bétta la. Haaw mëru gëdja way. Parce que Aliou Sall bimu bëggé nek président Association des maires du Sénégal Khalifa ko jappalé ci mairie djé président. Ben. Tay mom Aliou mo olbati ko nan day jema attaquer Khalifa ak wa France xawma la nan lan maire Paris. Mo das pa ka ba waw te aliou nak budul won ak li maggi falou ken xamuko mérite bobu la am ko waw lolou la te ko foxale la Bamba Fall lay wax du samay cadeau aliou Sall nek maire Bamba Fall wax lolou Bamba Fall neena aliou mo nek président association des maires Bamba wax lolou batay aliou Sall mo nek président association bi njabote élu locaux yi akhlan aliou Sall mo nek directeur général Caisse de déposer consignation. Waxone ne dana démissionner defu ci dara ba légui auto Bamba Fall gis nga Aliou Sall mi su fi nafé ngom kayta nekkone heure bi mais mi ngi placeu Khalifa Sall ci kasso ba ni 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 yagna Thiol Petro Timbi Aliou Sall duguna ci kasso bu yag bu don nafé ngom kayta fi ba légui ni té mënu recc nak dé ah jant ci souf tank ci souf ah wala ñaneen yag yag dajé ba mag di jugé fi Bamba Fall Bamba neena ko wéddi laajal Karim Bamba Fall wax lolou fumuy recc l'observateur ba tay ñew ak ñin ci APR ak seen projet wu CS bi nga xamné ëpp na milliard CS bi waaw juroom bénn téméré million dé la jëndé terrain bi ñaata étage la won Dakar dem dik dé ko momon wa Dakar dem dik ma la wax lolou dé président bi ré génné na 50 millions tek ci table ji ministre yi nak mom ku ci nekk juroom million lañ la wax pour nga cotiser ko ah waaw président néna soxla wu ci homme d'affaires yi yoyu commerçant ak ñoomin sel kon baxna kon siyaba wax lolou de hein 16 ba taxawna ba nopi hein 16 ba taxawna ba nopi libelum wax libération yene kay jow ngin ci chow ko jak ke legi ñoo ngi ci waw wa sentif ñanga ca yoon wa de waw aw lu leer la la wax de ñu ngi ci liggey bi kon ba legi ah ah ñanga ca de ñanga ca de baxna yalla baxna yalla baxna yalla baxna hein lim meuna nek ah ah ñu ngi xaar la wanante du mu jeffi geetam ah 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 mu nga kon tesba tesbi kay tay mom nak mu Moussa Lamer dañuy rek le wat tay jël ela tay ñaari tes yepp do yar dit way yepp na gor ñi la ñaari tes yepp gor ñi la yepp gor ñi luñ defati man day ñame mu ko wax sax dang ko wax ci souf amna ci kenn ko xamanteni dal mom ole jëkkeer ji fasako waye doomu jeukari je ko fasé doomu jeukari je moko fasé sama papa néna fasé na la waté ana papa bo papa dafa def accident té ci hôpital bi mom mu fasé fébar xel mi lambert andatu la xelam xalé bi no sama papa néna nga génn fasé na la non ma accepté mom wa doom mo wara fasé tante lolou mësgo wo gis yow da di gulen nak waaw lolou motax waxa dar na génn motax nañ baye nañ bay bo 8h non nañ bay bo 8h rek tes bu nek nga jideg non te man li dem tay mako deglo dama yemu Moussa Lamer nañ bay bo 8h kon dig dege euleuk sun evenement yi makki waaw waaw inshallah rabbi mu ngok man ci kanam tuti ma di kat dukki len xibaari fram fatiko bamu jappandi.